إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. bari na nit ki li muy wax ni moom la gëm ak ni ki mu gëm mais bu jëfee rek mu wusal lool baaxul te mu bëgg na muy Seydi Mouhamadou Mokhtar kee moo ko yar ci kër ga la nekkoon muy Seydi Ablaye kon lu bees nekku fi li fi ne ku ci ne na jël responsabilité am ni kër gi yëkkatee loolu la tegandoo ki fi woote mënu ni allah ni laa ilaha illallah ñun ñu retourné waat comme ni ko bàyyi ji bi waat andi samp fi sunuy sant kon ñu ñoo ñet parce que ku wax déployé ni Seydina Limamou waaw bàyyi lay li mu dindi yaa ko solaat toogal moo bëgg na la jëm ci kër geen njaboot nanu ko bàyyeek njaboot ga du affaire taali bi ci mbedd bi la jëm ci kër yi jàmbur bàyyi ko ci kër ga ku yabu yow xoolal sa kër waaye nanu bokk ñun ñëpp la nanu ko bokk ci dignité ak dëgg ak wax dëgg doo wax lii ñëwaat fii di def lee man ak man du sotti yàgg naa koy wax na rawatina nag léegi fi ñu toll defe naa 28 ans ñoo nekk fii di liggéey ak sunuy rakk ak ñeneen fii bu leeree ba mel nii mel loolu kon nag ñi ko meleen nii bu fi jamono suppiku am na loo sànq bu may ubbi te alxuraan laa teg yàlla da di buur bu maandu wala yow da ngaa ko juróom bi dërëm naan orange moo ne yaa moom sa poche yàlla du defe noonu yàlla du jël li ma deful dara jox ko jaay du ko def man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa man rabbuka bi zalaamin lil abid nga ne yow damay jël li ci Moussa jox ko diw parce que moo ma neex kooku dara neex mais bu neexul yàlla foofu ngay yow kon kër gi yi moo fi nekk nañu jéem a dellu ci discipline yooyu kee mu nga nële Ablaye nga nële moonu jur fa mu dem fa nga jëm wax naa ko ca Yoof Abdoulahi la ko bàyyi tudd Seydina Isa bi mu fiy jóge Abdoulahi nga demee yóbbul manto dara yàlla rek liggéeyam la ko yàlla dafay kon nañu jëm foofu te tegu rek fi ñu teg mbir ñi ku ci ne sa sens de loolu laay wax ku ne la nga yor demal nga yor téye ka na mu gën a rafet na mu gën a jekke ak na mu ku ci ne lu manqué ci kii waaye yàlla naka keneen mottali weesu nanu foofu nun ñii nu yar ba egsi ba fii léegi nag bu ñu delloo ginnaaw man kuy wax ak man kanam mais lu weesu la diw mooy nii diw mooy nii diw mooy nii yow kon yow yaay kan loolu rek mise au point boobu dinaa ko def nanu jël diine ji daal ku ci ne responsabilité bañ la dégg demal nga def que na mu gën a rafet ni ko Babacar waxee sànq effectivement adduna mënoo fee nekk rek gëmm ni liñ fi doon def rek lañ fi def loo koy wax fu mu am appel 1883 ngeen wax appel 1980 waaw kon 1880 kon li fi nekkoon baaxul woon mag ñi fi gëmoon dara kon 81 laay doon yi am nangal waaye déet yéen jëm 1883 la bàyyi lay oote appel la ñu lan 1981 kon diggante boobu li fi mag ñi demoon benn baaxu ci kon 81 laay doon yi am mais c'est ngeen di wax du farata bu leen jël appel muy farata di jiiri ci xam nga luy farata la bàyyi lay wax ci àddina dem leen ci 4e sermon boobu Seydina Limamou billaahi wa tallaahi ku amul yàlla mënoo am dara ci bàyyi ak loolu man ak lu ñu la mën a jox ñun nag këf nu ba nu bàyyi li ñu yor lii diine la du chefferie c'est important diine la de dañu moytu diine di glissé rek jëm foofu te ay complaisance loolu nun ku mel ni man du ko nag bu mucc ci àdduna ba ci des diine xam du patamtiku du ñuy bañ appel fii taxaw lànk fàtte nañ ni Seydina Isa lii ñu doon def moom def na
te fàttali Seydina Isa loolu muy def démb yonent bi waxoon na ko pourtant mais dañ doon yuuxu ñii di xeex di jënd seen dënn te leen Seydina Isa kon li gën a bon ci àdduna mooy njàngum gumb yàlla kenn du ko topp jaamu ci patamtiku lank leen loolu obscurantisme luy ñëw ci yow na leer nañ fii lu leer la fi Seydina Limamou Laye digle yooyu la fi bàyyi ñi ko wutoon tim loolu la fi bàyyi li ci des nag ab génération ñoo fi nekk ku yaakaar ci ku mel ni ñun ñii ñu naan laan ñoom malaaka yi ñoo fanaanoon big di ngeen di ndaw war a produire war a nangam ñu leen di gëmloo parce que bu yàggee dañ leen di nelawloo fu ñu leen waree wan yàlla wan leen fa suñu bopp yàlla moom ñu dal waajibun ala kulli shaykhin lu bàyyi lay wax an yakuna harisan ala taatillahi wa rasulihi di dem demee bu des festival ka annahu asqata nafsahu fi suqtila adallahum wa adaqahum nanu moytu loolu waxtu wu nu waree jox yàlla li mu moom toog fa du nu am yàlla te daañu leen lor ñaanul yàlla lor leen mukk ay ndaw moo ëpp tey ci réew mi ëppat suñuy kuréel suñuy ndaw ku leen di bëgg dimbali di nga leen wan yàlla ba noppi nag ñuy ndaw ñu war a mën a taxaw ak seeni ñaari tànk produire xam lan mooy sensu citoyenneté waxtu woon toogee saw ndaw naan leen jeex na àdduna tukki na yow na sa bos tukki xale yi lànk leen jóg leen taxaw loolu moo fi nekk na ngeen xam te na ngeen wuti na ngeen am l'islam ñàkk du fi principe abadan wax naa ko sànq wajadaka ailan mu ne fa agna dem leen ci aay ba yonente bi fu mas a yeewu fajar bokk na ci ay ñaanam kaana yastaizu di muslu yàlla ci ñàkk presque ñuy bëgg a pérenniser ñàkk pourquoi parce que théorie yi dugal ci bopp xale yi bu yàggee xale yëpp da def seen laa fay damm nga defee ni yow tànk dóoroo taal naa nga fekk gaa yaroo nañ la bu yàgg ngay wax rek loolu la sunuy ndaw kon ci discours beeg Seydina dafa def nekk Seydina mos li ngay def leen métier laa maa ngi koy def su ma fa jógee fi yaa qudiyati salaat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah loolooy dëgg kon lii laay am di ko wax parce que am na loo xam ne ñaanatuñu yàlla muy taxaw fi ku ko am def ñu jàkkaarloo tey jii lañu gën a ànd ci lañu ànd leneen amu fi kooku laay wax dëgg jëm ma mbokk yu baax yi di mbokki taskat yi xabaar yi xam ngeen ni ñii waxtu jot fu ñu tolloo fii wallaahi wa tallaahi kenn mënu ci ñii kon luy génn fii ci ñun bu leen ci am laam-laame bu ngeen demee ak si seeni nangam kër Seydina Limamou coow amu fa de ku am sa coow yaa am sa ku ne la nga man xam nga ka xam nga fa nga jëm ak looy def lii rek laay am ngeen xam ngeen yóbbaale ko leneen nekku fi leneen naw bi tey xalifa bu mu nga fële nun ñi moom mbedd bi nag ñu ngi ci mbedd bi waaw lu kenn di kay gëm kuy gëm demal gëm yàlla de kuy téye ci yàlla loolu rek laa xam allahumma salli ala إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء